aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñu ngi leen di sant bu baax yéen soldaar yi Mamadou Binta yi ni ci ndajeem alxuraan mi ndajeem def lu baax jëme ko ci lislaam jëme ko ci defar njaboot gi nga xam ne dañu ko fee bàyyil te maam yu baax yi ñu bokk bàyyi woon ko fi ci seen jikko yu rafet waaw te doon ko jëmbat di ko ji ci Sénégal yëpp tàmbale woon ko fii mu jolle woon fii ba law ba wër réew mi fu ne noonu leen ci sant bu baax fu ngeen fi mën a nekk xam nañ ne ñi ñu ngi jóge Dakar ñi Touba ñi nekk Louga ñi ne feneen ñeneen ne feneen waaye day mel ne da ngeen defu say yéen ñëpp lu laal mbooloo mi laal na ku ne lu laal kenn ci yéen ku ne laal na mbooloo mi ngeen bokk di yëkkateendoo di tëralandoo ngir loolu nag noo ngi ci am ak cant bu baax a baax ndax nit ki mënut a ñàkk fu muy xool di ca roy ab royukaay te am nañu royukaay yu baax waaw jamono nag dafa def Sénégal ci boppam système d'enseignement dañ koo jëggaani feneen te ñooña dañ ciy dugal seen culture ak seen i jikko waaw seen i jikko lañ ci dugal te dafa accompagner maanaam noteel gi ñu notoon da caa génnul dëgg la langue étrangère baax na bon ouverture la mais enracinement d'abord waaw da ngay nekk li nga nekk xam sa bopp fonk sa bopp gëm sa bopp ba noppi nga ubbiku nag ci ñeneen ñi waaye nag bu fekkee ubbiku gi ci ñeneen ña bëgg nañ laa for def ci seen bopp nga fàtte sa bopp loolu jaru ko te loolu moo am Sénégal système éducatif bi fi am l'enseignement du français bi ñu def nga xam ne langue officielle kontaruma ko xëy na waaye la ma gënaloon mu nekkoon langue nationale moo gënoon ndax mën naa nekk bu baax a baax a baax xam-xam nag yëpp a baax bu dee bu baax la waaw lépp loo xam ne da lay mën a jàppale woyofal sa àddina ba nga mën a dund am jàmm ba mën a liggéeyal suñu borom jaamu yàlla ngir loo yóbbal ëllëg loola baax na waaye nag lii moom dañ ko jéggaani te dafa dëxëñaale ci biir logique de domination bi nga xam ne naka jekk mosu koo ñàkk kon nag ñu am discernement ginnaaw def nañ ko langue officielle te mënuñu ko dindi ñu am discernement ak ràññee ak xàmmee kuñ ci jàngal na la jàngal loo xam ne wuute naag baaxu maam yo te day yàq jikko na nekk ci say tuñi rek waaye bu mu dugg ci xol ba bu mu dugg ci xol ba waaw ndax xel ma capté loola bañ ko dugal ci xol ba waaw bañ ko jëfe bu ko defee loola mooy reflété wu encore ci réseaux sociaux yi gis kenn ku ne gis na ñàkki teggin gi ci am di saagante war ma amatul alxuraan ji li tax ñu fonk ko mooy moralement waaw dafa lay gën a renforcer nga gëm yàlla suñu borom tabaraka wa taala xam ne moo bind ñëpp moo sàkk ñëpp jaare ko ci lislaam ci suñu wàllu ñu jaare ko ci lislaam muy sunnatu nabawiya sharifa waaw ñu jaare ko ci alhamdulilah waaye indi meneen njàngale moo xam ne da lay soppi maanaam ni ma koy faral di waxee day formaté nit ki seet ñoom lañ bëgg ñu mel ni ëllëg comme xare yar na nga bëgg mu mel di ko yar ba mu duuf nga di ko rat waaw loola la ñuy def lu bëree bëri loola dafay jógagul ba léegi jógu fi te lu mat a xàmme la bu ko defee fexe nañ ba bëggloo ñu seen bopp bañ loo ñu suñ bopp ci lu ci bëree bëri waaw di ko doxee di ko waxe te ñun xamuñu ko ci lu ñu lay won ci kaw nii rek bu ko defee yow nga jàpp ne ku waxul boo xoolee ci fu bëree bëri ku waxul tubaab rek defe na ne waxul dara loolu day foog wala nga naan yor sa làmmiñ la nga dégg nga naan ñu ngi koy waxee ci wolof wala ñu ngi koy waxee ci séeréer wala ñu ngi koy waxee ci wala waaw loolu wax dëgg yàlla mooy kala dugal ci foofa boppam la bëggloo bañ loola sa bopp ci lu bare kon nag ginnaaw ci jamono jooju lañ toll yéen laa sañ a waxtaanal yéen laay waxtaanul ma keneen te loolu am naa ci droit ndax ku wax danañ ci dugal seen wax yàq sa wax wala ñu tooñ la man nag yéen laay waxal ndax yéen a wax ak man te yéen moo bokk lépp kon sañ na maa wax ak yéen ma di ko leeral ku ci dem ba gis loo xam ne bët da ciy tege muy lu ñaaw gëmmal wala nga fay loola
ku ci dem ba nga xam ne bind ba lañ bind rafetul ci mbindin jàllal feneen waaw loolu lu yomb la lu bon ak lu baax yow mën naa xàmmee lu rafet ak lu ñaaw yow mën naa xàmmee képp koo xam ne dañ la bëgg a déwiyee ci geneen wàllu goo xam ne wuute na ak mbaax ganu maam ya ganu xamoon ci ñoom loola fexe leen ba muñ leen kooka te jàpp ca lanu maam ya bàyyeel te it la ngay def bu ci seet ku la ragal parce que ragal yeb yàlla la waaw ma leen di xamal ne bala nga amu fit nag da ngay jub waaw nekk ci njub ndax sëñ Modou Moustapha waxoon na ko Cheikhul Khadim ne Khadimu Rasul loolu doy na sëkk ne Khadimu Rasul moo ma jur waaye dafa ne ak njub moo ma doy njub te Khadim Rasul loolu la digle woon ku nekk ci njub boo nekkee ci jub daal ca la nga war a ne bu leen ragal dara loo tàmbaliwul du egg pour man rien n'est impossible voilà pour man dara impossible lii mënee su ko def wala may xaar suba pour def ko xanaa ma ñàkk moyen yi waaye tant que maa ngi koy mën a def léegi fi saase laa koy def du ma waxit ne dara munta nekk waaw man li may gis ni entrepreneur la leneen laa mais loolu wet googu laa leen bëgg a expliquer rek maa ngi defar samay bopp samay plan jumaa yi ma tabax maa leen tabax su ma amul woon boobu xam-xam kon la mu laaj ci xaalis du ma ko mën a fay par exemple dama lay wax njëriñal loolu waaw maay natt maay dem di def xool sécurité bi plan béton plan tout ça maa koy defal sama bopp te duma ci tay bi tindoo di pare dama ne woon xaw na maa sonn waaye ma gis ne daaru nañ ma yóbbu fa ay nit ñi mu tàmbalee am ay yu sew-sewaan ma ne naa gëmm rek defaat ko sama bopp moom laa ko defee bu dee ci ay làmp du ma ko importer maay wut sama design bopp wut yeneen fexe ba adopté ko ci waaw du ma ci sonn parce que yu bëree bëri feeñ na ba ci dund gi nii fexe nañ ba tamal kii nga xam ne dalaa dugal moomoon la démb ak bërki démb waaw couleur bi tax mu xeeb la kooka la taxoon mu xeeb la couleur boobu tànk tàggoo ak moom du denc moom munta nekk te da koy jaarale ci ay xam-xam yu xereñ jàngal la histoire boo xam ne yow doo ca doon dara toujours da ngay des ginnaaw sa géographie bi fi nga nekk bu sañoon léegi géographie bi lu tax ñu bañuñu ko pourtant ñi ngi fi wut si ay matières premières te histoire bi duñ nangu ba pare ñu naan histoire géo lañ lay jàngal te histoire bi doo ca tekki dara doo ca tekki jamais loolu mënut a nekk kon alhamdulilah ñoom logique de domination boobu dafay des bu njëkk ay canon la woon bu njëkk ay fusil d'assaut la woon bu nangam ak nangam doole léegi wax nañ ba droit de l'homme ñooñu nga xam ne dañoo fekk ay nit ne ñoom ay nga xam ne l'Afrique c'est le berceau de l'humanité chaque jour que Dieu crée ñu ngi koy gën a dëggal waaw di ko gën a dëggal léegi ñu ne ñoom ñu ñëw jàpp fi jaam yi jàpp nit ñi ëpp leen doole ci grâce à l'arme à feu à cause de sax laay wax à cause de l'arme à feu waaw ndax grâce day niru lu baax à cause de l'arme à feu donc ci lañ noté nit ñi waaye bu doon corps à corps mënuñu kenn ñun jàngee nañ foofu xam nañ leen bu baax dañuy daw bu dee corps à corps dañuy daw waaw donc xereñ boobu ñu dugal pour doon nëb doomu aadama yi du deñ mukk jamais du deñ ba dañu fi ñu toll loolu la ñu def naw loolu tewuñu bu ko defee ñu jàngal la noo xam ne nag loolu lay continuer ci domination boobu moo feeñ ba léegi waaw comme ni ma koy waxee mel ne meew muñ lay jox chaque étape de la vie xam nañu doxale nit ñi parce que am nañu psychologue am nañu sociologue am nañu ñu leen di lay étudier xam fi ñuy jaar ak yow ba nga màgg ba nga xam ne doo bëgg lu dul nekk ñoom te ñoom duñ nangu mukk nga tolloog ñoom bu ko defee yow nga koy tiitaroo ba nga xam ne administrateur colonial bi fi ne woon weex tal daan leen liggéeyal léegi soxlaatu ko kenn dootu ko fay parce que yow mi ñu fexe ba soppi la da ngay leen di liggéeyal ba noppi di ca tiitaru te gratuitement daani ki nga koy def waaw kon yooyu bu amee ci Sénégal mu jax ñu am chance u am maam ñu bàyyi woon ci lu baax ci jikko yu baax a baax a baax loo xam ne moo dëppoo ak suñu culture dëppoo ak suñu cosaan ak aada loola ñu nekk ca l'islam ñëw gën koo renforcer te ñoom ñu fës ca lool
ci baaxal nit defar doomu aadama loolee jaar ci suñuy maam jaar ca bàyya jaar ci ñun ba ñëw ci yéen xale yi loolee da ngeen fexe ba patrimoine boobu ngeen mën ko joxe passer le témoin avec beaucoup de fierté voilà fexe ba mu jàll incha allah ngeen jàllale ko bu baax a baax a baax kon tey yéen a nga ci yoon wa ndax góor ak jigéen a ngi nii yéen ñëpp yéen a yëkkateendoo tëralandoo nekk benn lu kenn ku ne xalaat ma nga jëm ca mbooloo ma lu mbooloo ma xalaat soxal na kenn ku ne ci yéen te muy lu baax kon nag ngeen gën a jàppante ci wàllu googu wóolonte di waxtaan waxtu wu ne gën ko ndax chance la bu rëy ndax ñu bari amuñu boobu chance fi ñu toll fiir gii nga xam ne moom laa leen wax mu am fi ci réew mi ñu bari daan nañ ci ndax defe nañ ne feeg làkkuñu dara wala ñu wax lu bon kenn ku ne gis na wax yu ñaaw yi ci yëf yi ni mu demee rafetul te loolu defarum réew am réew li ko yor mooy liggéey ak discipline maanaam ak yar ak i teggin ak liggéey yëkkateendoo tëralandoo waaye ak réewande yorul am réew kenn ku ne gis na saa yoo jëkkee génn ak foo dem boo yeewoo ci sab lal boo génnoon fenn rek dox ñetti mètre donc da nga daal di gis réew mi ni mu bindoo waaw koo jëkk dajal rek da nga gis ci moom ne kii kat ni muy doxale nii moromam bu ko doxale noonu moromam doxale ko ni réew mi day gën a dellu ginnaaw waaye du jëm kanam réew la koy yor mooy liggéey waaw liggéey waaw takku liggéey mooy yor te ci njub ñu jaarale ko ci njub loolu laa leen dénk ngeen nangoo liggéey jub kenn ku ne lam yéene boppam ci aw yu mu yéene ko moroomam ngeen ànd di waxtaan it dialogue lu am solo la ngeen di waxtaan mooy indi jàmm mooy tax a déggoo kon yal na yàlla saxal jàmm yal na leen yàlla def ay mag yéen ñëpp ci daraje Sëñ Tuubaa suñu xol sedd na ci yéen bu baax a baax a baax kenn ku ne nga xam ne maa ngi koy nuyu muy góor muy jigéen ci turam ak santam di leen sant bu baax di ñaan yàlla defal leen jàmm ci daraje Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci daraje Sëñ Tuubaa